Sagna. moom bi nga xamante ne nii mu nekk Kéwoulo. def ay investigation yu bëree bëri ci Ziguinchor Dakar fépp foo xamante ne nii lu jëm ci wàllu information. mu ngi ci béy waaram bu baax. léegi ñu dem ci Casamance. Casamance yow yàgg nga fa dem nga ba ci biir rebelle yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu noonu léegi ci par rapport ak manifestation yi nga xam ne moo am foofu lan nga ñu ci mën a expliquer. alors Casamance nag bu may wax souvent bu may wax ci Casamance des fois damay naan parce que je parle en Casamance sur 2 casquettes. bu fekkee ne journaliste la enquête nañ ci Casamance. bu fekkee ne ci wàllu comme doomu Casamance tamit xam nañ Casamance. parce que mobiliser nañu. di dem wax ak suñu ñoo xamante ne ñoom nekk ci forêt bi. ñu ñi naan les rebelles. mobiliser nañu rencontrer leen en tant que fils de la Casamance. rencontrer nañu leen di benn yoon di ñaari yoon. lu ñu leen di wax mooy. dem nga ba foofu. mais non di benn yoon di ñaari yoon. di benn yoon di ñaari yoon. di wax mais loolu moo tax sànq si sama début de parole ma ne la Casamance boo laaj da leen naan ñun contre nañu indépendance. mais lan moo tax ñeneen ñi tamit di réclamer indépendance loolu moo tax en fait boo foog na dugg. Parce que l'histoire de la Casamance n'est pas enseignée. Bon, pour la première fois, tu seras surpris. La Casamance a été colonisée d'abord par le Portugal, pas par la France. La France a acheté la Casamance en 1831. À Bignona, les Portugais ont vendu la Casamance aux Français pour que France, après Portugais, dem Guinée-Bissau. Au moment où ils ont vendu la Guinée et la Casamance, la même France est retournée pour acheter la Gambie auprès des Anglais. Anglais bañu jaay Gambie. Loolu moo tax boo xoolee on a dit l'axe 3B. Axe 3B mooy Banjul, Bignona, Bissau. Bignona lan mooy tur bi Bing c'est kaay en créole. Na mooy kaay si soose. Jo mooy kaay si joola. Bignona. Vous avez compris, l'axe 3B bina Banjul, Bignona, Bissau, c'est le même peuple, même ethnie. Culture Gambie, culture Casamance, c'est pareil. Culture Casamance, culture Guinée-Bissau, c'est pareil. Maintenant, la Casamance a été vendue par les Français, par les Portugais à la France. France n'est que colonisateur du Sénégal. Maintenant, colonisé en même temps la Casamance. Bu ñuy def indépendance, le MFDC ce n'est pas un mouvement de rébellion. Le MFDC est un parti politique fondé en 1947. 1947, c'était pas Ziguinchor du Ziguinchor moo nekkoon capitale de la Casamance. C'est Sédhiou. Sédhiou mu ngi signifié Isinjo si soose maanaam di nga ma fay. noonu la signifié français mënuñu wax Isinjo ñu naan Sédhiou. Sédhiou moo war a nekk capitale de la Casamance avec les Ibou Diallo, avec les Assane Seck, avec les Émile Badiane et ainsi de suite. Maintenant MFDC boobu mouvement des forces démocratiques de la Casamance parti politique la. Lan moo tax mu nekk mouvement de rébellion c'est à partir du 26 décembre 1982 ginnaaw dañoo ne on se bat ensemble ñu jël indépendance du Sénégal on gouverne ensemble pour acquérir des compétences et des connaissances et de l'expérience boobu la ñu mën a jël après bu génnee Léopold Sédar Senghor signe le décret pour maintenant l'indépendance de la Casamance. Léopold Sédar Senghor retourné ni bu ma joxee Casamance indépendance am duma am économie foo xamante ni foofu la mën a tirer la nourriture du Sénégal. À l'époque, la Casamance est le grenier du Sénégal. Mais ça s'est détérioré au fil du temps depuis 1981. 1981, la Abdou Diouf a le pouvoir par décret après la démission de Léopold Sédar Senghor. Nous disons Léopold Sédar Senghor a démissionné parce que pour maladie. Non, Léopold Sédar Senghor a démissionné parce que le dossier de la Casamance lui a échappé. Mom séeréer la mënul xeex ak nga xamante ni mooy joolaa yi mënul tuur deret joola puisque base Casamance ñoom ñoo fa bëri maintenant mu ne je ne peux plus continuer parce que décret bu ñu doon signé dañoo demoon bu Émile Badiane décédé Émile Badiane bu mu décédé dañoo encercler sa famille kenn du dugg kenn du génn ma wax la lan moo tax l'autre là Abbé Diamacoune Senghor dugg ci rébellion ñu naan Abbé bu dugg ci rébellion lan moo ko waral lii décès Émile Badiane la Abbé Diamacoune Senghor dugg ci rébellion parce que moo mën nañu dénk dossier boo xamante ne foofu la ñu signé ni après Léopold Sédar Senghor président Sénégal dina signé indépendance de la Casamance décret arrêté boobu noonu décret boobu noonu moo ko échappé comme signé na moom mu yor copie kii yor copie léegi kii bu mu décédé avant mu décédé jox na ko abbé bi parce que duñu ko soupçonné ni yow kii bi yaa ngi ci rébellion bi def lu tout dof la ba ñëw indi dossier bi Dakar
ñëw vérifier këram gisuñu dossier boobu noonu Léopold gis ni là c'est trop tard mu démissionné Abdou Diouf ñëw mu ne le dossier de la Casamance c'est militaire te ñu bëri ñeneen ñi ñu suul leen vivant loolu moo ne révolte loo ceux qui sont dans la brousse les Sidi Badji les Salif Sadio am na ñoo xam ne ils ont vu leurs parents enterrés vivants ñu dund ñu suul leen. boobu waaw ñeneen ñi daw jaar par Portugal dem France ñeneen ñi daw jaar par Gambie ñeneen ñi daw dem France. yow environ ban année la. 1981 1982 82 le 26 décembre moo nekkoon anniversaire de la répression de 1981 le 26 décembre 82 nag ay policiers yi dee ci début de la rébellion en Casamance ñu daw dugg si forêt bi policiers dañuy ñëw gendarme militaire yi dañuy ñëw dugg si kër bu ñu fekkee jaasi sax ñu ne la rebelle nga da nga bokkoon si manifestation bi tee la dugal la kaso piqûre la nga paralysé piqûre la wala nga dee les institutions yu bëri loolu moo leen di paralyser loo ñeneen ñi xamante ne ñu ne ñii bu ñu ñoo arrêté dañ may rey ñu daw dugg si forêt bi ils ont profité de la nature pour sauver leur peau. Maintenant boo nekkee si àll bi mënoo dem sa askan ñeneen ñi gis ne ñuy rey seen askan ñu leen di suul vivant ñu ne la meilleure manière de se défendre c'est attaquer loolu moo indi rébellion bi c'est imposé par qui Abdou Diouf. kon injustice bu ëpp dafay indi rébellion. mais c'est ça. Bon, ce n'est pas enseigné. Ñun dañoo gestu sax terrorisme comme ni koy waxee. ñun terrorisme bu état di wax loolu la ñuy imposer sur la Casamance. On a vu nos parents mourir. Nous sommes grandis dans la guerre. Nous sommes nés dans la guerre. On a vu nos parents mourir dans la guerre. ñu gestu ci pour xam exactement lan moo waral lii. kenn Landing Savané est mieux informé que quiconque. Abdoulaye Bakil est mieux informé que quiconque sur le conflit de la Casamance. Alors lii nii lu mel ni bu amoon. tey ngay yëkkatiwaat dossier bi dinaa ñëw ñi ay rebelle lañ. y a des jeunes ici qui sont en Casamance mosuñoo ragal. vous comprenez nañu moytu de politiser le dossier de la Casamance bu ñu ko politiser rek baaxul. lan nga gis loolu lan nga jàngat ci sortie procureur bi nga xamante non c'est faux c'est aberrant j'ai dit 1982 quand rebelle n'est entré à Dakar c'est en 2022 quand rebelle quitte la Casamance jusqu'à Dakar ça c'est pas insensé. ban jàngat nga ci def yow. non c'est faux j'ai dit. C'est intimider les gens, dissuader les gens à ne pas sortir pour les manifestations de l'opposition. J'ai dit, je suis en train de vous dire que c'est une déclaration sans avenir. Bon, la ko waxee mooy 1982 rébellion bi déclenché. ba 2022 mosuñoo gis ne rébellion ñëw na Dakar. C'est en 2022 que rébellion di ñëw au moment où tout est sophistiqué man lu may wax ni tout le temps ba ma fi quitté mon téléphone ba ma defee le résumé dina ma wax nombre de pas bu ma def si biir Guédiawaye nombre de pas bu ma def à plus forte raison ma localisation ñoom bu ñu leen localiser nit ki depuis Bignona Kaolack Mbour ba Dakar ñu ne noonu nañu bàyyi ba mu dugg Dakar ñu jàpp ba pare ñu jàpp ko dépôt Dakar dem de ko ñu ne dañu ko dépôt Grand Yoff c'est faux ça. Il ne faut pas jouer avec la stabilité du pays. Manel, je parle maintenant en tant que fils de la Casamance. Si nous avons un dossier, ces blessures-là ne sont pas encore guéries. Ces jeunes-là qui sont ici sont 2 fois plus déterminés que quiconque. Si nous avons déstabilisé encore la Casamance sur ça. Donc si nous avons fait que nous avons Casamance rebelle, je suis capitaine. Man maa doon capitaine. naka nga gisee li ñuy def entre liaison entre rébellion ak Ousmane Sonko lan nga jàpp ne moo ko waral. non c'est pour le stigmatiser c'est la stigmatisation que la Casamance est en train de vivre depuis. Il n'y a aucun investissement en Casamance dañu leen a noo defar nañu yoon bi nangam nag yoon kenn du si dundu dañu waxante dëgg. usines yi fa nekk ñu bëri tëju nañu. j'ai des ay 2016 2017. rencontré woon na ay nit ñu bëgg a teg usine en Casamance ñu ne leen non il faut aller faire ça dans le nord. mais ñi jàpp ne. bu leen dem Casamance pour investir fa. ñi jàpp ne rébellion bi li nga xamante ni moom moo ci nekk mooy dil la. te dem nga ci biir rébellion bi dem nga ci biir léegi. en fait moi j'ai parlé avec Salif Sadio j'ai parlé avec César Atoute Badiate. ñoom ñaar wax naa ñoom. j'ai parlé avec Ousmane Niatam Gourmand Sané j'ai parlé avec Salif. Lassana, comment il s'appelle encore? J'oublie son nom. Le secrétaire général du MFDC France. Lassana Goudiaby. Tous ces personnes-là étaient mes amis.
Mais moi, ma déclaration, je ne change pas sur mon point. Vous ne pouvez pas être de la Casamance, vous mettez des mines sur le terrain, pour la Casamance, c'est décidé. Là, c'est insensé. Vous ne pouvez pas être de Casamance, parce que c'est miné. Vous ne pouvez pas être de la Casamance, le malheur des uns fait le bonheur des autres. Nous, militaires, nous savons actuellement, c'est le grand banditisme. Le banditisme, là, quoi. Actuellement, un Casacé ne va pas tuer un Casacé, c'est insensé. En 2003, ils ont attrapé un Ghanéen au niveau du village qui s'appelle Bemebidji. C'est les militaires qui l'ont, c'est les rebelles qui l'ont attrapé. Parce que moi, je rebelle là, du village, mais les rebelles, ils ont informé sur le terrain. Ça, c'est en 2003. Alors, il y a des gens qui profitent. Alors, d'autres en profitent. C'est insensé. Nous, là, les rebelles attaquent tout de suite dans telle localité. Même pas 5 minutes, nous sommes là, Gambie. Attaque, même pas 5 minutes, nous sommes là, Guinée-Bissau. C'est pas possible. Rébellion, trafic de bois. Bon, le trafic de bois, il faut relativiser. Je ne veux pas jeter de discrédit sur nos forces de sécurité, mais le trafic de bois, là, l'union militaire. Il va lire le livre de colonel Commando. Colonel Ndao, il s'appelle comment encore? Le colonel qui a écrit l'honneur à la gendarmerie, il va lire son livre. Les plus grands trafiquants de bois, il l'a dit. Passe 48, Moussa Fall bi nek tay bi jité fi gendarmerie mu ngi fa il est au cœur de ça dama nga lire livre bi du man mako wax Moussa colonel Ndaw moko bind légui and ak lolou yépp lan nga japp né buñ ko défé rébellion bi dina dañ ci Casamance. Rébellion Casamance, bon c'est ma conviction, je l'ai dit et je le répète. L'État ne veut pas que la Casamance ait la paix. Il n'y aura pas la paix. Ils sont les ennemis les premiers ennemis de la paix, c'est l'État du Sénégal. Il n'y aura pas de paix en Casamance. Comment? Parce qu'ils ne veulent pas. Pourquoi? Le bon intérêt. Alors, des malades d'argent qui entrent sur le conflit Casamance, ces malades d'argent là seront préservés. C'est comme aujourd'hui aussi, tu veux découvrir la maladie contre le sida, tu seras le premier victime. Voilà, c'est la même chose. Il n'y aura pas de paix en Casamance. Pas sous avec ces gens-là. Jamais. Il n'y aura pas. Non, nous ne voulons pas l'indépendance. Là, je le dis haut et fort, nous ne voulons pas l'indépendance. Man, beaucoup indépendance. Beaucoup indépendance. Pas indépendance de la Casamance. Bon, le plus sceptique, par exemple, Salif Sadio, lui, il est sceptique. Il sait qu'il veut, l'État ne va jamais le faire. Le pardon de l'État. L'État ne va jamais le faire. Lassana Goudiaby, lui aussi, il est sceptique. Quand je parle de la paix en Casamance, il me dit 1982, boy, tu étais où? Tu n'étais pas, même pas dans le fœtus. Encore plus forte raison que tu n'es pas encore né. Nous, nos parents sont morts vivants. L'État a présenté ses excuses d'abord, après on négocie sur le reste. L'État ne va pas le faire. Mais l'État a essuyé sur le dossier de la Casamance à tout bout de champ, il faut oser le dire. Je l'ai toujours écrit. Je l'ai toujours écrit et je ne vais jamais renoncer sur cette position. Moi, des fois, quand on a énormément parlé sur le dossier de la Casamance, moi, des fois, si je suis dans un organe, si on me demande de traiter le dossier de la Casamance, je refuse. Parce que j'en sais beaucoup. Si c'est dans le reportage, je ne serai pas impartial. Alors, je veux être impartial. Si c'est l'analyse, je donne mon point de vue. Si c'est la chronique, je donne mon point de vue. Si c'est l'opinion, je donne mon point de vue. Je sais trop sur ce dossier. Trop. Merci beaucoup. Très bien.